jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication fii nii ci Porokhane muy édition 2022 dëppoog le 10 février ñu tombé ak alxames mu ànd ak mbokki jullit yi mbokki taalibe jërë ngeen jëf mbokki jullit yi mbokki taalibe yi kon ba tey yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication ñu ngi fii nii ci Porokhane ci kër Serigne Mame Balla bu nee Mame Balla nag xam ko ci kër Serigne Saliou Mbacké bokk ci ñenn ci waa kër Serigne Saliou di am taxawaay bu am rafet boo xam ne nii mi ngi koy amamu diggante mbokki ndongo tarbiya Serigne Saliou yi saa bu nee Mame Balla nag buñ ñëwee fii ci Porokhane danañ ko fekk mu teral ñu doon ni ku baax doon ni koo xam ne nii tamit képp ku ko xam rek ci kër Serigne Saliou nga ko xamee ci ak baaxam ci jubale lu mel ne liggéey Khelcom beeg lépp ñu feggoo kenn muy ko mel ne Baye Abbas di wóolareem ñi ngi sant bu baax nag feggoog moom di ko laaj ci solos bis bi rek ak naka lay dundee Porokhane gi ak ba njëg-yëg la am ci bisu soxna jaare bi ndax saa bu ñëwee rek danañ ko fekk muy belli di ko amalin bu am solo boo xam ne nii saa soo jaaree ci mën a da ngay xam ne lii defarub Serigne Saliou la kon Mame Balla ba njëg-yëg nga am ci bisu màggalu Porokhane gi. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi mbokki dongay tarbiya yi ma seqal Serigne Saliou muy waa Majmahun Nurayni yéen groupe bi di Khelcom communication ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara bu baax a baax a baax di am mbégte nag ci màggal gi ak tawféex ak mbokk yi ci daje yëpp di ko béggee tey béggee Serigne Saliou bu baax a baax a baax mu mel ni ki màggal gi dundal ko danoo war ndax soxna jaariyatullahi Mariama Bousso bu ñu amee Seexul Xaddim tey moo tax doon naa ko wax léegi nii ci RDV télé bi ñëw léegi nii li ñu gën a poussé ci Khelcom de Porokhane dañ ko yàgg bëgg mosuñ koo wuute waaye li ma ci gën a poussé nag Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Serigne Saliou moom la damaa ñëw Porokhane ba màggal gi jeex ma dem siyaar ji ko mu ne ma ndax am nga fi barab ma ne ko déedéet mu ne ma na nga ko fi wut daal ma bépp murit bu ko mën te suñu borom jox la wërsëg ak teraanga su amee këru Touba ñaareel bi këram moo war a doon Porokhane ci murit maanaam kon loolu danaa ci taxaw mu ne boo ko mënee am bara ngaa génn dëkk bi may génn keroog dëkk bi am naa barab bi nag li ma wax léegi rek moom ku fi dugg da nga xam ne alali Serigne Saliou fi ne da nga xam ne yëfi Serigne Saliou boo toolee ci buntu ba da nga ko xam boo fi duggee it ci biir yi da nga xam ne boo xamee Serigne Saliou dëgg-dëgg da nga xam ne fii ay jeexitam moo fi ne kon ma di leen safoo leen ndamoo di bokkoo ak yéen ndax man lu mu rëy rek awma lu dongo yi yéen laa def samay bokk yéen samay bokki taalibe bi kon bu ngeen séqee ay jéego ñëw ba fii ngir jëmmi Serigne Touba ak Cheikh Saliou Mbacké dama ci am mbégte dama ci am contentement bu baax a baax a baax dongo yi moom dama ràbboo ak ñoom ànd ak ñoom ba ci këram Serigne Saliou sama digg ak ñoom sëñ Abbas mii laa fi doxale lépp loo xamante ni ñoo nga ca rek di ko def rek maa nga ca lépp lu ngeen di sóobi du ma ko yëgee ànd naa ko ak yéen waaw kon nag ñoo ngi ciy sant bu baax a baax tey ñaan sama borom defal leen tawféex defal leen ndimbal defal leen sutura bi barakati Cheikhina Ahmadul Khadim taa ngeen yàgg jëfal sëriñ bi te yàgg ko ànd ak yéen suñu xol sedd na ci yéen baax a baax a baax bis bi nag mi ngi noonu dundal ko ci dal rek ak sant sëriñ bi ak tawféex di leen sant te di leen gërëm di ñaan suñu borom bari leen sutura bari te ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha mi xalifa yoon wi te woote bis bi suñu borom dëbb ko kattan dolli ko wér bi barakati Cheikhina Ahmadul Khadim jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. ñi nga doon ànd ak suñu Mame Balla moo témoignage ba am solo boobu ko xool Serigne Cheikh Mbacké moom Serigne Saliou rek xam ne képp ko taxaw moom rek da nga fokk bisu Porokhane gi ndax soxna jaar lu ñu am tey mooma tey dimbale nañu yi nañu may ñu loo xam ne ñun ñu ngi koy ndama muy Serigne Touba moom it joxaat ñu koo xam ne ñu ngi koy ndama muy Serigne Saliou mi nga xam ne nun ñi nga xam ne defar nañu ba daanaka yàq ñun mën nañu wax ne yàq weesu na ci ñun ndax ku ci ne la boo wéetee jom boo wétali koo jom kon loolu Serigne bee ko def ci yow man nag wa maa sayidnaa illaa bimaa alimnaa sëñ maam mi mën naa koo seede fu ma dem
ndax man lu muy def lu ma ump bariwut Touba lu mu fay def ci sama loxo lay jaar ku muy wax lu muy joxe lu muy def ndax magi taalib yi nga xam ne wér dinañ ci Touba moom mii kenn mënu leen ca te kenn du ko xam wax gi sax waruma waaye ku def lu baax nu wax ko boole ko alalam xel koom saa bu ñu ko tàmbalee dam naa ma noo ko bëggee damay dem ba xel koom ma toog ma ne ko nangam de bëgg nañ ko mu ne ma noo ko bëggee waxal ma wax mu ne ma kon de nañ ko defee noonu kon loola ak cant la waaye nag lii mu am da koo delloo ci sëriñ bi ndax sëriñ bi da koo defal moom téyewu ko da koo defal ba pare mu delluwaat ko ci sëriñ bi ndax boo xoolee bari na ñoo am wërsëg waaye lii mu def nii ci kër gi ku dugg ci bunt ku taxawee ci buntu kër bi xam ne kër sëñ Saliou li mu wax ci sëñ Cheikh nag doy na lépp ndax sëñ Cheikh moom ku ko xam ko ci liggéey ak jaamu yàlla foog ko sëriñ bi te moom miiti ku ko xam ko ci liggéey ak jaamu yàlla boo demoon xel koom gee sëñ Cheikh ne da nga fa fekk daara joo xam ne 40 mètres carrés moom tabax na ko fa ay dongaa fa nekk di wàcce alxuraan di jàng Mor Yacine mii moo fa ne ak ñeneen sëñ daara mu jël ay sëñ daara di leen fay jur ga fa ne boo ko limoon di alal bi bari la waaye la muy bari ak la taaxee neex nekk xel koom ak ko gën a ndax boo ko fekkoon xel koom la muy tàng muy rasiloog ñoom Mor Yacine mi di dem moo ko gën a nekk ca Dakar kon loola dafa mel ne doon na ko sëñ bi te loo wax mu ne jeexee di may xool mooy ci sëriñ bi rek laay xool ndax sëriñ bi moom ku mu yar il faut nga am looy jeexit ci moom ak looy wut ci moom te moom lim doon wut ci sëñ bi am na ko naa am mënoon naa yor alalam di dem fu ko neex de waaye defu ko de dafa jël lépp delloowaat ko sëriñ bi kon loola ak cant la bis bi nag moom barke solo bis bi ak bis bi dañ ko ci ñaanal suñu borom tibb ko kàttan tibbunu ko defal ñu ay xéewal ci barkeb sëriñ Touba ba lépp lu ñu yóotu ñu man ko moom it lépp loo tax xam ne bëgg na ko ci bis bi yéeneem suñu borom àggale ko ndax boo kër sëñ Saliou la kër donga yi la lu mu am donga yee kon nag loola ak cant la yàlla nu yàlla dool dimbale te yàlla musal ko ci ndog musal ñu ci kàttanal nu lépp luy kaaraange yàlla na ko yàlla defal lépp luy wërsëg yàlla na ko yàlla tibb indil na ko wërsëgi tubaab yaag naar yaag lépp yàlla na ko yàlla indil defal ko te mën ci liggéeyal sëñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf kon mbokki jullit mbokki taalibe yi kon ba tey yéen a ngi doon ànd ak seen groupe Khelcom communication fii ci kër Mame Balla muy Porokhane kon dañ leen di joxaat def jëjë rek di fas yéene jotalaat suñuy kàddu ba kër Ahmadou Mbacké moom Serigne Sall yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication. bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.